man dana jukte tag Ahmadu tey ji bawe dam loo Busayri ak Hasani man dana jukte tag Ahmadu tey ji bawe dam loo Busayri ak Hasani Mbàkke maay sab gewal di tag akay way yaa ma nandal ci yow dalaay rootani yaa ma def tey ma mel ne waajile Muusa ak Sëriñ Mbay yi gaay am ridwaani Mbàkke jaajëf Mbàkke jaajëf wa man nga ruuy ci Yàlla yaa nu wamat ci yoonu njub ba jinaani yaa ñu wamat ba teg ñu tey ci siraatan mustaqiman ba ñun dedun ñeetaani yaa nu tàggat bañ deddu àdduna tey ji te dalale noog bakkanak saytaani yaa ñu nandal ci géeju gaañe fi nekkoon yaa nu wamat te yaa di sun kerkerani yaa di sun gaal ga jëm ca Yàlla borom bi maawul hayaati gaal ga jëm ca jinaani yaa nu tee def lu Yàlla buur bi haraamal te saxal ñoo ci lépp lam santaani Mbàkke jaajëf Mbàkke jaajëf Mbàkke jaajëf suuxan nga ruuyi tey ji budu kon yow ñun ñépp dem niiraani yaa nu wan Mbàkke ngir ma jëm ca borom bi yaa ka leeral soodaani ak bidaani budu kon yow ñu lab ci géeju lëndëm ji di dajjantu ba tabbi far niiraani budu kon yow sun ruy faatu bu yaagoon yaa nu faj Mbàkke yaa ka am ridwaani budu kon yow ñu sax ci topp bi daa kon yaa nu wan sunnatun nabi hadnaani yaa di wutaatu Mustafa fii ci dunya maawul hayaati yaa kam ridwaani yaa di wutaatu Seexu Bamba ci dunya ta moo kem li wóor na waa diwaani yaa nu nandal ruuyi Mbàkke yaa ñu defal njub maawul hayaat dagaayu baax ya dinaani tadanga yor ay gaaji leeri borom kun bun mare Mbàkke yow la ni rootaani te garam longa gaayu baax ya fi nekkoon xawsu yaag la xataab ya waa diwaani doonu ngay mboot ci Mustafa ak i gaayam Babakar ak Halin Omar Usmaani doonu ngay mboot ci Mustafa ak i gaayam Babakar Halin Omar Usmaani doonu ngay mboot ci Seexu Bamba ci say may yaa di wutaatu Bamba man gëm naa ni yaa di wutaatu Xutbu Ahmad Yadaali yaa di wutaatu Xutbu na Jilaani doonu ngay mboot ci kuntu yaa ka bégloo Xutbu na Seexi Ahmada Tijaani Mbàkke jaajëf Mbàkke jaajëf Mbàkke jaajëf Mbàkke jaajëf Mbàkke jaajëf sa cant ñoo ko di seere
harasa kursiyo kiwa diwani Mbàkke jaajëf saccantu noo ko di seereer kursiyo ke haras aki waa diwaani xutbaa ngi nii gaay wuy siwul dan la xamul gaal gaa ngi nii maa ul xayaata ngi mooy way baxaay xutbaa ngi nii gaay wuy siwul dan la xamul maa ul xayaata ngi am xayaane ngi mooy way baxaay xutbaa ngi nii gaay wuy siwul dan la xamul maa ul xayaata ngi am xayaane ngi mooy way baxaay billahi waat naa ne taali sëriñ Moodu Ajara dootul fay la taali sëriñ Tuuba jafal leeri Ahmadu te billahi waat naa ne taali sëriñ Moodu Ajara dootul fay ne leeri borom Tuuba boyal leeri Ahmadu na taal bu Yàlla taal Sëriñ Bamba ut matam la kay fay du doonu neen ñëw leen topp Ahmadu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul yàgg yàlla na fi yàgg te wér lool ak mboolem jullit yëpp jërë ngeen jëf